jàmm li ñuy ñaan fii ci Sénégal. alhamdulilahi rabil alamin yéen sunuy mbokk internet Dakar Instant ñu ngi leen di jaaraat bu baax a baax di leen béggee te di leen safoo te di leen ndokkeel bu baax kii nag ngeen di gis sunuy écran foog naa dootuma ko présenté Sénégal waaye itamit dootuma ko présenté Afrique ba ci àddina muy Serigne Cheikh Fall. waaye bu ñu nee Serigne Cheikh Fall dañ ciy teg kamal gi ngir ngeen xam ban Serigne Cheikh Fall leen ci jublu muy ndaw doon ñaankat di ñaanalaate waaye it doonu jàmbaar ci li muy def ndax ñëpp ràññee nañ ko ci liggéey bu rafet bi ñuy def Serigne Cheikh Fall Kamal maa ngi laa ziar. waaw kay ñu ngi leen di dellu ab siyaar asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di ñaan bu baax ñu ne ci lali hôpital yi suñu borom yëkkati leen ñi caabi féete ginnaaw suñu borom taxaw leen waaye ñu dëddu àdduna itam suñu borom yërëm leen fañ nekk gënal leen fi mu jóge di sant yàlla bu baax a baax di sant mboolem réew mi yëpp fu ñu mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew mi. Serigne Cheikh tey nag fu bizarre laay tàmbalee ndax ku nekk xam nga ay chiffres dañ ciy wax. maanaam ak ay numéro gars yi di ci décortiquer di ci génn lu ne maanaam la listixaar. maanaam Serigne Cheikh jëm listixaar te boo ñu ko doon tojal. ak listixaar lan lay def ba am fu mu tegu. loo ñuy wax. waaw laaj nga lu am solo muy listixaar loolu tontu bi dafa yomb ndax listixaar mooy doomu aadama bi jëmmi ay jafe-jafeem bu doon tey jii day ab néeg bunt ba ngay jaaree ngir dugg mooy listixaar ci gàttal ci niñ ko mën a leerale listixaar nag doon loo xam ni yonent bi sallam daf koo wax digle ko mu doon loo xam ni nee na kuy tànnloo yàlla doo juum. doomu aadama yi waxuma la dara waaye kilifa yu mag yi sax buñ daa taalif ab téere ku mel ni Abu Zayd al-Qayrawani daf ko daa seet ba xam naka la téere bii demee. loolu day tax boo xoolee lu mu mën di doon rek barke ga ak yokku ga listixaar mooy li lay tegtal mbir mu àggagut nga xam bu agsee naka ngay doxee ba jàmm am ca doon loo xam ni itam mënut a ñàkk ci ñaan yàlla xawma lu ci mën a ñàkk moom waaye du listixaar doon loo xam ni itam ñun may gi ñu suñu borom may moom ump na mboolem ku yor ay bët munta ump na itam mboolem ku yor am nopp ump na itam mboolem kuy wax ak a bàyyi. kon su ma déggee ñii ñaan mënoo ñaan te listixaaru munul nekk te yàlla dafa def listixaar may gi ma ci am dem naa ba am ci may gu wóor goo xam ni koo xam ni bopp ak i tànk la yor di dox fii ci kaw suuf. suñu borom may na ma ci loo xam ni mayu la ko ci. loolu itam moom listixaar ndax ñun doomu aadama bi buñ ñu ko jàkk ba xool ay biram ba bàyyi day jàpp ni dañ koo xam wala waxuma la dara waaye ak juddoom ba fi mu toll nii xanaa day jàpp ni dañoo mos a toog fekk du dara xam-xam ci boppam lu mu munut amut. lu mu munta dindi amut waaye lu mu munta defit amut. dëgg la waaye lu mu munta xamal nit ki itam amut. xam naa ni daal nit moom munta taxaw ak man ci ay mbiri boppam di am gàcce fii ci àdduna loolu moom bu demee ba nar cee des moom ma bàyyi kurus gi. kon fu mu ne nii yow daal koo téye ci kurus ba listixaara ko sëñ Cheikh bu yeboo loo ko wax na téye assuré. ci lu wér loolu moom yaakaar naa ñi ma jot a jëflanteel xam nañ ko waaw loolu moom yaakaar naa àdduna gépp itam xam nañ ko. macha allah yéen a ko dégg noonu Serigne Cheikh li mu wax ci listixaar ndax sëñ Cheikh listixaar dafa doon lu doy waar ñii di joxe ay chiffres ñii di joxe ay numéro. waaw non chiffre yaa ngi wax loo xam ne sax bokkuñ ndax chiffre li ñuy wax ilmul adat la. muy xam-xamu adat. te li ëpp luñ koy soxlaa mooy buñ bëggee xam adadu ismu doomu aadama mooy bani aadama ismu bani aadama buñ ko bëggee xam mooy turu doomu aadama bi. dañ koy listixaar. dañ koy seet ci ilmul xadat. xool tabia ba tey mi ngi mel ni mbirum sëy yi ñuy fas. dañ koy xool seen limu tur. ndax xamal ni alquran dafa waxoon ni wa ahsa kullu shay'in adadan. suñu borom lépp daf ko def ci ay limite. waaw limite yooyu nag muy xam-xamu chiffre bokkut ak sax listixaar ba tey. loolu dafa doon xam-xam bu ñuy wax. ñaar la yu bokkoon. waaw dem na sax ba ñett. ndax xam-xamu chiffre. day ñëw ci ilmu tabiha waaye day ñëw ci ilmul adad. te xam-xam bi nga xam ni moo lay xamal araf wu ne ñaata la. tabiha yi itam moo lay xamal doomu aadama bi naar yu la wala turaab yu la wala hawa yu la wala maa yu la. nga xam ni tey jii bu doon seet ab diggante di sëy kenn. da ngay xam ni kii mën naa ànd ak moom wala mënut a ànd ak moom. dégg naa fi sax bu yàggut génn kilifa koo xam ni Sénégal gépp kilifa lañ ko jàppee. fekk mu wax ni ñaar ñiy sëy moom buñ bëggantee rek nañ toog ñaan yàlla sëy ba jàmm mën na ca am yi ci des ay seet ak yooyu yëpp. loolu Ahmed Khalifa Niass la sëñ bi ma tudd ko.
xam nga loolu waxi caaxaan dëgg la. Ahmed Khalifa Niass ko wax de. non non ci ustaas laa ko déggee woon kon dégguma sax bu Ahmed Khalifa Niass. waaye bu dee moo ko waxit moom loolu moom du waxi dara. ban ustaas la. déggu naa daal ustaas ba ko wax man dama baaxul di jël ay tur. di ci wax ndax loolu amul njëriñ waaye tey jii ñi nga xam ne déglu nañ ko. tey jii bu ñu déggoo sama kàddu yi danañ xam ni loolu amul solo du waxi dara. ndax yonent bi sallam moo waxoon ni ñu jël ci Abdullah ibn Omar. mu wax ni yaqulu innama sumu fi salaasatin fil farasi wal mar'a awi daar. mu ni dafa am ñett yoo xam ni gaaf la. bi ci jiitu mooy soxna. bi ci topp. mooy kër. bi ci topp mooy daamar. macha allah kon kay loolu sunna la soo xam ne yonent bi sallam daana ko def. wér na de. wér na de macha allah. gis ni nit ki li koy noppal ci àdduna. mooy mbir mu mën di dugg mu seet ko. mbir mu mën di dugg mu xool ko. yonent bi sallam maa yantiqu anil hawaa dawul waxe bakkanam de. te ko suñu borom teral la. teral na ko ci jublu teral na ko ci man teral na ko ci léppi àdduna. law laa arsalta ilaynaa rasuulan fanattabi'a aayaatika ñoom biñ ñëwee la lay ñàkk jaamu yàlla fàq. ca yàlla. biñ ñëwee itam la layu lépp lu bokkut ak ndigalul yàlla fàq. te yonent bi sallam lépp lu mu wax waxi suñu borom la. laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana. waaye atii'u llaaha wa atii'u rasuul topp leen yonente bi ni ngeen di topp yàlla ndax topp yàlla muy topp alayhi salaatu wa salaam. wér na de. kon loolu nañ bàyyi di jël doomu aadama yi di leen gëmloo ni loolu ay caaxaan la. fi mu ne nii léeg-léeg nga gis kuñ jàppe kilifa gu mag muy lor doomu aadama yi lor goo xam ne yëgoo ko moo tax wax mënul ñàkk. waaye nag dafa am lu lëmbe dëkk bi sëñ Cheikh. muy politique bu métti. dee yi bëri. sàcc xale yi bëri. sëñ bi agression bi bëri. am Ousmane Sonko. jàppal Macky Sall. am Ousmane Sonko jàppal Macky Sall. Déthié Fall ñu tëj Mame Diarra Fane Ahmed Aïdara cooli daal ne kur jëkk bi jaxasoo sëñ bi tamit loolu yéen da ngeen cee war a am di ci wax. waaw loolu moom mosuñu jug di ci wax ndax jàmmi réew mi daf ñoo soxal ñor mi. xanaa xamoo njiital réew mi responsabilité bépp mooma. nga ni sëñ bi nii mu demee yëpp njiit réew mi la. waaw lépp njiital réew mi la ndax njaboot boo leen njabootee da nga leen di yemale ñëpp jàppe leen comme njaboot gi nga xam ni yaa leen juróo sa bopp. na jël njaboot gi xoole leen askanu Sénégal xoole leen bëtub njabootu boppam. bu ko defee jàmm dana am li war a am dana am te benn jafe-jafe du am. soxna si boppam itam na ko xoole jigéeni réew mi yëpp. ndax xale yi jóg di mars kenn ku ci ne bàyyi nga sa yaay sa kër. te tey jii ku ci dellu siwul baa nga gaañu baa ñu teel a say wajur danañ am leen métti. wér na te kenn bëggut di toog ci mbedd ak di daw ci mbedd te am loo war a def. nañ leen dimbali gone yi ñoom la ñu war a def. gis nga lii lépp li ko waral mooy ñàkk xëyum gone yi rek. nañ ci farlu te wax loolu lii mooy lépp solo. ginnaaw ba politicien yëpp muy opposition muy pouvoir bi. nañ waxtaan. nañuy waxtaan adduna lu waxtaan mënut a lijjanti amul. te lépp décision bu ñuy jël ñu ciy diisoom ñëpp. wa shaawirhum fil amri. alxuraan na ko wax nañuy diisoo muy état bi muy opposition bi. teñ boole seen i xalaat xam ni réew mi. njaboot gi daa yaatu. réew mi njaboot gi daa yaatu. réew mi njaboot gi daa yaatu. loolu nag waxi wolof la. baax na. waaye sëñ Cheikh sànq ci bi ñuy wax da ngaa todd fu sensible foo xamante ni sëñ Cheikh lëmbe na réew mi. muy wàllum sëy yi tas. waaw loolu dana lëmbe réew mi ndax li tax muy lëmbe réew mi mooy dafa bëri ñoo xam ne suñu borom da leen di defal man-man am naa ko mën naa ko sañ naa ko rek dem takk ku leen neex ñu takk. benn da ngay gis koo xam ni man-manam fa mu takkee fa lay commencé wàññi ko ay problème commencé démarrer. nga gis koo xam ne fa mu takkee fa lay commencé di dund ay problèmes yoo xam ne digganteem ak ay nit la. wax jóge fii dem fee bàyyi koo fee. gis koo xam ne itam loolu lépp waaye takk sëy yi ci boppam dañoo bëggante doon te yàlla tax. moo tax lu mu mën a doon gis nga adduna fii mu toll. ku jëlul say matuwaay toroxtaange dalay bett. sa toroxtaange dalay bett. ndax gis nga sëy yi tas nii. kanam la jëm de. nga ni ma. dafa nar a bari goo xam ne gis nga lii nit ñi di ci gis nii kanam la jëm. déet sëñ te xam nga non xam nga loolu du sax ay jublu ci tiital doomu aadama wala dara man nekkuma foofu. tëluma loolu itam. ndax suñu borom teral na ma ba pare. boo gisee may sonn ci di dimbali doomu aadama yi ak seen i njàqare. daanaka léeg-léeg ma dimbali nit te dërëm bu mu lekk sax da koy të ma dimbali ko ba xolam sedd. waaye li ko waral dafa am lu alquran wax ni wa ammaa maa yanfa'u naas famkus fil ardi ki ëppal doomu aadama yi njëriñ mooy ki gën a yàgg fi suuf. te yàgg fi suuf dafa am solo. ndax ñaan moom gis nga ñii di dund di ko soxla nii ñu leen koy defal. wallaahi laa si ñi faatu nu ko raw lañ ko soxlaa. ad-du'aa yanfa'ul hayya wal mayyit ñaan moom doomu aadama boo mën a doon ngay jullit ngay yéefar
ngay góor ngay jigéen ngay mag ngay ndaw munoo koo ñàkk. cey. dafa doon loo xam ni dafa ëpp solo ci doomu aadama. kon loolu adduha silaahu mu'min yéen soo sallam nee na mooy ngànnaayu jullit. ñaan waaw yemu ca neen ahjasu naas mun a ci duha yi ki gën a doy di ci li yàlla bind mooy gën a doy dal ñaan yàlla ci yàlla musal. amiin Cheikh nga ni sëy yi ñu gis bu ñu delloo ci alxuraan. sëy yi di tas nii. bu ñu delloo ci alxuraan. am na ku ñuy wax Haarut ak Maarut ñaar lañ. gis nga ñoom siècle biñ ñëwoon kenn xamut kañ la. te alxuraan tudd na ko te ñoom biñ ñëwee dañ doon xamal waa kaw suuf xam-xam buy tàqalee diggante. kon loolu day tegtale ni ñi naan diggante bu am na yàlla diggante bu yàlla dogal kenn mënu ca dara. fekk yàlla bay sa tool. gis nga alxuraan dafa wax ni waati na min kulli shay'in sababan. waaye yëmu ca daf ni fatbaha sababa daf ni suñu borom nee na maa indi sabab yi yëmu ca daf ni topp leen sabab yi. xam nga day wax ju leer naññi. leer na. léegi leneen li des mooy gis nga doomu aadama yi tolof tolof yii ñuy dund. lu ci bari ñoo ko teg seen bopp. ndax gis nga Haarut ak Maarut bi ñëwee di xamal doomu aadama yi xam-xam boo xam ne day tàqale diggante borom kër ak soxnaam. muy lu leer wa maa yu'allimaani min ahadin hattaa yaqulaa innamaa nahnu fitna falaa takfur fa yata'allamuuna minhumaa maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawji. diggante borom kër ak soxnaam. xam-xam boobu dañ ko doon xamal doomu aadama yi. waaye xamaluñu leen ko woon ngir ñuy tàqale ay diggante. waaye jàppal ni gis nga ñooñu ñu ko jot a xamal am na ñeneen ñu ko xamal ci kaw suuf ba fii may wax ak yow am na ñu ko xam. te dañuy tàqale. dama ni li ma ci xam bu dee li ma ci xam nit bu demee comme li ma ci xam nit dem ci nit mu xam ci li ma ci xam. sëy boobu jant du sotte ñoom ñaar duñ mel ni xaj ak muus. kon yow sëñ bi xam nga mbiru tàqale yi tamit. déet xam naa ko kay. waaw gis nga xam-xam benn bonu ci. xam lu bon te di ko def mooy li bon. dëgg la. xam-xam ñun yëpp la ñuy gëstu. dëgg la li ñuy wax xam-xam bu ñuul sax nit mënu cee def du ñu ump. xanaa xamoo ni xam-xam bu ñuul ñun buñ ko jàngutoon nit mën nañ ñu cee nax nit mën naa ñëw ni xam-xam bu ñuul nangam ak nangam wax ñu ci lu ub suñu bopp. dëgg la te ñun xam-xam bugguñu ci lu ub suñu bopp. tollatuma fu may soxlaale kenn ci xam-xam. tollatuma fu may taataane keru kenn di sàkku xam-xam. li ma ci yor doy na ma sëkk te doyloo naa ko. dëgg la te aaj ju nit mën a am xaju ci. kon da ngay gis ni sëy yii di tas nii bëri na ci loo xam ni xam-xama fa jaar. te xam-xam fu mu jaar rek yëmuwut ak fu mu jaarul. dëgg la de. yaa ngi dégg. yàlla nag mooy dogal lépp. waaye lépp da ko li ëpp ci doomu aadama da ko bàyyi doomu aadama yi. xanaa xamoo nit ki bi mu juddoo ñëw ci kaw adduna dafa am waajur. dafa am ku ko sang. dafa am ku koy jox muy lekk ak jox muy naan ba muy xàmmee. dañ koo feral. dañ koo teete. dañ koo xamal nii adduna aw doxalinam. lii ngay sañ a def lii nga sañ te def. bëggal lii bañal lii toppal lii bàyyi lii jàngal ko xamal ko adduna. même bu fi jógewaatee nit a koy taxaw nit a koy sang nit a koy sàng nit a koy suul nit a koy ñaanal. ana yàlla. daanaka. yàlla li ëpp dañu koo bàyyee ñun doomu aadama ñu koy def ñun. wér na de. moo tax nit ki loolu dafa mat a bàyyi xel ñun boo gisee li tax génn yi duñ koy faral di bëgg wax ji dafa bari te ñun amuñu jot. waaye nag dafay toll foo xam ni fas ndax bi ma tuumaru leeral du mën a ñàkk. dafay toll foo xam ni dimbali doomu aadama yi itam du mën a ñàkk. waaw ndax ku jug ne sëriñ nga da ngay faj. waaw mi ngi noonu. waaw da ngay faj. waaye laa tastari bi ayat yi samanan qalilan alquran dafa am valeur boo xam ni dara am yombut. ndax riis bu mu riis. kon lépp lu nit ki mën a bëgg mën na koo am ci alquran te duñ àgg sax ci zulmaani yu. macha allahu rabi tontu ga leer na naññ waaye sëñ bi man jaaro ji ma gis nga takk jaaro lan la daa mel da ngay liggéey ci jaaro de. waaw laaj nga lu am solo jaaro dañ ciy liggéey. waaye jaaro yii ñu yor ñun bokkut ak jaaro yi gën a yor. xanaa xamoo sëriñ si di ñaan nii bëri na ci ñoo xam ne ñi sama daara la ñuy nekk sama daara ji nekk gol. nga ni ma. bëri na ci ñoo xam ne maa leen di jàngal. xam sëñ bi taxawal sëñ Cheikh lii faa ñu taxaw ci nga ni bëri na ay sëriñ yu nekk fii di ñaan. ñu nga maa leen di jàngal xam-xamu asraar. ca gol. ca côté Dingiraay. waaw foofu la sama tool ya ne bëri na ci ñoo xam ne maa leen di jàngal xam-xamu asraar. kon sëñ Cheikh am nga tool. waaye daara alquran sax yor naa ko ni may yoree tool. macha allah. macha allah tool yi am nay daara. moo tax jaaro bi doy waar. gis nga jaaro bii. gis nga jaaro dafa bëri ñuy wax jaaro te xamuñ luy jaaro. nit ki per bi muy takk sax dañ ko war a xool waxuma laa sax xam-xam bii ni ci biir di ànd ak tabiaan. gis nga xam-xam duy caaxaan. xam-xam. gis nga Suleymaan alayhi salaam ci moom la sababu jaaro bàyyi ko lu mat a xam a ngi noonu. yéen sëriñ si lu mat a xam a ngi noonu te ñu bëri xamuñu ko.
te Souleymane bi nga xamee ni wóor na ko ni bu fi Daawuda jógee moo koy wuutu bi mu demee beru nekk ak soxnaam bis soxna si ni ko ndax doo xool luñ mën a dunde ngir mu xool lu mu mën a kof-kofal mu jógee fa dem ci marché gisut lu mu mën a def bi jant sooyee bi mu ñëwaatee xëy dem xooli tefes ga fekk fa benn nappkatu jën nappkat boobu la doon jàppale gis nga bi mu ko jàppalee ba mu pare mu jox ko ñaari jën wennoo ba mu ko xaree ca la fa fekkub jaaru gis nga jaaru boobu bii ba mu ko takkee lu ne commencé na ko am ci àdduna lu ne commencé koo dikkal mboolem bànneexi àddina yëpp commencé koo dikkal yomb ko lool nga xam ne dem ba àgg ci njanaaw yi sax dañuy firi seen laaf tiim ko fu mu toog ak fu mu toll dem ba àgg ci maqaam ak daraja yi àdduna joo xam ni xelum doomu aadama mënu ko woon a takk ka xiyaas te la ko fa tolloole mooy jaaru boobu mu takk léegi ana yàlla dogal loolu waaye sabab ba ca jaaro ba la ko jaarale bu jugutoon uti lam dundal njaboot ga sax du fa du yor ñaari jën bay am mi ngi noonu nag li kulli shay in sabab mbir mu ne rek dafa am sabab waaye gis nga yaakaar ju ji moom dem moo tax suñu borom fekk si ko dëgg la xanaa xamoo àdduna lépp lu nit ki am yaakaar wér na lépp lu mu bëgg dox jëm ca lépp lu mu bëgg am ndam di ko nëbb bu àdduna tukki lu mu bëgg day sotti te du am benn jafe-jafe xanaa xamoo nappkat bi bàyyi ba jant so mu yor caasam sànni ko ci digg ndox mi boole ko dooleem di xëcc yaakaar rek la am de wallaay waaye yaakaar jooju ci la ko suñu borom di fekk see ci ay bëgg-bëggam wér na kon mi ngi noonu macha allahu rabbi kon yéen ñi nga xamante ne xamu leen histoire jaaro bi noonu la demee daal macha allah sëñ bi waaye nag sëñ bi li tax sëy yi di tas tamit nañ ci wax muy néew kàttan gi bëri na ci de sëñ bi waaw mbirum sëy yi sax yaakaar naa bari ñu ci néew kàttan am na yu ñu ci waroon a leeral ci laaj ba dama koo fàttewoon ndax xam nga léeg-léeg tas gi itam day bokk ci tabixa yu ñàkk ànd léeg-léeg day bokk ci rab kenn ki am rab àndaale boo xam ne da koy yàqal lu bëree bëri waaw naw mi na wil jinni xurana moom xeet la bu bàyyi ko ci xeetu jinne waaye nag buñ ñëwee ci mbirum kàttan moom liñ ci yor magum juróom-ñett fukki at mu sax bi jaaw buñ ko joxee mu mel ni gone guy door a fer suñu xaar nga ni ma magum juróom-ñett fukki at liñ koy jox buñ ko joxee waaw mu mel ni gone guy door mbaa xam nga ni balaa maa dem nga jox ma sëñ bi ku jëm baa yaa ngi soxna sëñ bi jox ma rek déet garab googu moom du ma ko jox ku amul soxna waaye sëñ bi jox ma waaye loolu du ma ko def bu ma ko joxee ku amul soxna danaa ko lor mbaadu ndax bu dee kuy sàmm boppam dëgg dana mujj am lu ko metti moo tax loolu moom ba ko fi rek te bàyyi koog borom soxna yi laa borom soxna yi gaaw si leen daw si ndax sëñ bi li mu leen wax leer na waaye sëñ bi dafa am lu doy waar muy nit ki da ngay gis mu dem ba amatul dem ba xamatul jékki-jékki nekk ci ay xat-xat yoo xamante ni loolu lan moo koy faral di def te yéen yan solution ngeen ci laaj nga lu am solo loolu dafay dal doomu aadama gis nga doomu aadama bépp jàmbaar buy dox fii ci kaw suuf ak foo mën a ne ci adduna bi am na ñu lay gàllankoor ñuy bëgg a fakkasal say tànk loolu nag ñiy fakkastal say tànk yaa fexe ba bu ñu am ndam sa kaw gis nga gàllankoor yi adduna képp ku mu xës ni yomb ci yow man nga dund naqar woo xam ni ba ngay dee doo ko fàtte dëgg la te fekk yaa ërub sa bopp kaaraange dafa am solo gis nga Ayyuba alayhi salaam nañ ca dellu rek comme yonente la bu yàlla yónni woon demoon naa dem ba ñàkk alalam ñàkki doomam ñàkk njabootam di dund gu metti ana lu ko ca jële lu ko ca jële wax ma ko la ko ca jële mooy bi alquran ne urkudu bi rijlika haza muttasilun barid suñu borom digalee ni ko dóora sa tànk ci suuf si bi mu ko dóoree ndox ball ndox moom mii ba mu ko naanee mbooleem jàngoro bu newoon ci biiram dafa deñ lim ci sangoo mbooleem wéradi gu newoon ci yaramam dafa deñ mbooleem ay jafe-jafeem dafa jeex commencé dundaat commencé yoraat njabootam alalam yépp commencé koo jotaat gis nga méttit woowu yi tey jii sabab boobu moo fa jaar dafa am fu loolu mu jëfandikoo loolu yi nag bépp tumuranke bu nit mën a dund ak lépp lu nit mën a am ci mu méttit ak fépp foo mën a jaar wallahi la asim boo ñëwee ñetti guddi gën ngaa bëri da nga xam ni xam-xam rek a wóor dëgg la da nga xam ni sa nit ki àdduna amul lu dul boppam gis nga xaalis alali àdduna yi lu dara te bala ngaa xam ne du dara nit ki tey bu feebaroon tëlut dara lu dul mu wér ndax bëri na ñu ma xam ñu feebar ñoo xam ni fa ma leen jële dem nañoo dem ba xamatuñ li ñu amoon ci alal ndax alal ji li muy bari feebar bi tax na nekkatuñ doomu aadama tey jii bi ñu wéree la ñu door a nekkaat nit ndeysaan nga xam ne ñooñu fuñ mën a ne ci adduna tey jii bu ma leen woowoon fuñ mën a ne ci adduna danañ fanaan si ndeysaan te lu du dara fa ma jaar ak ñoom rek la da nga leen jëriñ la man dama fee nekkul ngir ay xaalis ak yi suñ borom damaa teral ba pare dama fee nekk ngir di dindi njaqare doomu aadama yi
ndeysaan dama fee nekk ngir di taxawu doomu aadama yi. macha allah. dama fee nekk ngir di dimbali doomu aadama yi. macha allah góor ak jigéen mag ak ndaw. ku ko aajowoo. te loolu di lu gën ci yow. ndax exemple nit bu ñëwoon nga koy defal bayre te mu doon gone goo xam ne ci jàng la toll muy gone gu góor ak gone gu jigéen da nga ko naan na dem jàngi jox ko kiis. waaye doo ko defal loolu. ndeysaan ñam foofu. macha allah ngeen dégg Serigne Cheikh Fall Kamal. li nga xamante ni moom la wax expliqué ko nii mu leer suñuy nopp dëgg-dëgg waaye sëñ bi. sànq ñu nga wax waxi tas sëy. wax waxi néew kattan. waaye sëñ bi ñi lamb bëri nañ de. waaw laaj nga lu am solo. waaw dana bëri ndax xam nga jigéen ñi dañoo ëpp góor ñi fuuf sax. waaw te lii dee ci góor moo ëpp lii dee ci jigéen. te nangu kenn takk ñaareel teg ci. waaw ñaareel moom xëy na la léeg-léeg nga gis ñoo xam ne xëy na ka ñuy yor wax dëgg yàlla dañuy jàpp ni doy na leen sëkk aawa ak ñaareel. ak ñetteel ak ñeenteel. waaye alxuraan moo ni masna wa sulaasa wa rubaa. ba muy tàmbali ñaar la tudd. dem ñett dem ñeent. kon nañ xam ni xam-xam nañ xam ni sëy yii. ñi nga xam ni dañoo lambu bari na lool. te mënuñoo am borom kër. léeg-léeg nga gis ci koo xam ne moo tax adduna xaalis du dara. léeg-léeg nga gis ci koo xam ne ñàkkut dara. te bu lay naqaram. bu fii may wax ak yow. mooy borom kër. wallaahi. moo tax nit ki na xam ay valeur am di ko def mu ëpp solo lépp. ay ñaan loom di ko def mu ëpp solo lépp. man damay wax ni ndimbal dëgg. muy ñëw diis ma sa aajo foofu moom fa la ndimbalul yàlla tàmbalee. nga ni ma. ah koo xam ni wax dëgg yàlla suñ borom teral na la ba pare. ngay may sonn ci doomu aadama yi ba ma gëjee nelaw ñetti waxtu yu mat ah fàttalikuwuma ko de muy guddi muy bëccëg te dara warul ko lu dul yitte doomu aadama yi te toll naa foo xam ni guddi bëccëg suba ngoon sama téléphone du noppalu sama kër nit ñi duñ fi jóg. loolu nag dara muy ma ko lu dul dimbali gi may dimbali doomu aadama yi. jëkkër yi itam xanaa xamoo ni man waxuma la gone yi bëgg jëkkër waaye mère bu bëgg jëkkër sax bu ma ko defalee li ma ko defal day am jëkkër. mère yi dañuy daw si de. mère laa la wax man gis naa ñu rang dëgg la am na ay mère ci suuf ak yooyu. waaw mi ngi noonu. waaye sëñ bi bu dooma ni mère yi ma wàcc ñi ma fekk ci suuf ay jëkkër li du ñëpp waaye am na ci. léegi ñëpp ay jëkkër la ñëwul. man mère laa la wax jox naa ko ay mère ba tey. mère bu ma ko joxee waxuma la gone gu ndaw mère day am jëkkër. ci yàlla. xam-xam day caaxaan. maanaam sëñ Cheikh moom namoon ngeen ko wax dëgg waaye nag lu neex du doy xam naa dañ ko fiy dog ba beneen yoon rek ci yeneeni anam ñu ñëwaat ci Serigne Cheikh ndax maanaam li ngeen koy gis bëriwul boo ko gisee moom ren daanaka déen dafay nekk ci lim nekk rek waaye sëñ Cheikh lan ngay tàggoo suñuy mbokk internet ak lan nga leen di baaxee mbokku Sénégal. waaw li ma leen di baaxee daal mooy na leen yàlla gën a doolee dimbali. amiin doole leen a taxaw doole leen a suturaal. allahumma amiin jërëjëf. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.